maam Cheikh Ibra Fall moom mooy lislaam di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké yàggu ànd ak wér ak mboolem njaboot gi yëpp di ñaanal loolu sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baal Mouridine ñu ngi ñaan ci yàlla tawat jeeg balaa bi yëpp yàlla jële ko fi ci mbaax ak borom guddi gii ñuy waxtaane di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine ak liggéeyam bu rëy bi nga xamante ne bi liggéey na ko sëriñ Touba Seexul Xadiim ci yoon wi waaye nag jëfal na ko lislaam jëfal ko it yoonu murit maam Cheikh Ibra Fall nag jataay bi tey mu mel ni am na foo ko mbokk taalibe yi sàkkoo woon démb ngir nga dooree fa ci maam Cheikh Ibra muy ca Kajoor maam Cheikh Ibra Fall mi ngi feeñ jamono 1855 ca dëkk bu ñu wax Touré Atoumane Fall ci diggante ñaari waajuram di maam Seynabou Ndiaye Njare ak maam Ahmadou Fall Roqeya dëkk mun naa Touré Atoumane maam Cheikh it dëkk boobu nga xam ne fa la feeñee di Touré Atoumane def na fa ab diir ndax waxtu ndawam la ci ëpp maa ngi ko defee ci Kajoor ginnaaw bi nga xamante ne 1861 di tombe mu dugg ci juróom benn at la dal alxuraan ci daaree Touré jooju nga xam ne fa la yaayam maam Seynabou Ndiaye Njare wattu alxuraan maam Cheikh nag day doomi njabi ak wàqi li waral njabi nag mooy faal ji nga xam ne maam Biraam Njabi ak ñoo ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Kajoor di ay damel ñoo nekkoon ay waajur yi maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baal Mouridine da ngay dégg ci biir waxtaan wan la Masamba Anta Dieng Biram Njabi ma Njabi càngaay yooyu yëpp nga xamante ne ay maam yi maam Cheikh Ibra Fall la woon li ko booleeg Jolof it njaay ji moom mooy wàqi te saa boo nee wàqi rek bu la neexee nga tàmbalee ci njaajaan njaay wala abo dërdaa yi loolee moo law di wàcc ba ci njaajaan njaay ak sàmbalaw be waaye alburi ak ñooñu nga xam ne ñoo sant njaay te nekkoon mbokki maam Seynabou Ndiaye Njare kon ñooñu ñoo di mbokki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine muy wàllu kër ndey ak wàllu kër baay maam Cheikh xam ngeen ne maam Seynabou Ndiaye Njare daa teel a wattu alxuraan kon maam Cheikh Ibra Fall fiñ ko toll ci Kajoor nga xam ne foofu la feeñe Touré Atoumane Fall ci atum 1855 ci yaari waajuram yooyu ma wax léegi di maam Ahmadou Fall Roqeya ak maam Seynabou Ndiaye Njare waaye dëkk boobu maam Cheikh Ibra Fall feeñee it foofu la dare alxuraan ci atum 1861 bi nga xamee ne maam Ahmadul Ndaak Touré bi nga xam ne moo ne woon ko daara ja moo ko dalal baax kon maam Cheikh Ibra loolu mooy ndoorteel yi nga xam ne kon ku teel a wattu alxuraan la kon maam Cheikh Ibra Fall foofu la doore fa la jàngi alxuraan waaye turam wi nga xam ne moom la ñu tufli ci noppam nag moo di Ibrahima Ngoone Njaay ndax maam Ibra Ngoone Njaay nekkoon ca Njare moom la ko maam Ahmadou Fall Roqeya tudde bi loolu amee it bi maam Cheikh Ibra Fall tolloo ci dali alxuraan kon maam Cheikh Ibra Fall maam Ibra Ngoone Njaay mi nga xam ne moo di mbokk maam Ahmadou Fall Roqeya waaye moo di mbokk maam Seynabou Ndiaye Njare lañ ko duppee bi mu tolloo ci juróom benn at lañ ko yóbbu ko daara jooj gi Touré ne ko julit baaxoo defee nga xam ne doomu julit boo tolloo ci jàng alxuraan dañ ko yóbbu mu dem dali baax kon maam Ahmadou Fall Roqeya mi waajuram moo ko yóbbu ànd ak turandoom maam Ibrahima Ngoone Njaay bi ñu ñëwee ci maam Ahmadou Touré moom nga xam ne moo nekkoon ko daara ja wax ko ne sunu doom ji lañ bëggoon mu wattu alxuraan ndax tollu na ci mu rafetlu ko ba noppi ne leen nag damaa bëggoon ngeen toog ma dalal ko alxuraan bu nee baa siin mimara ngeen dégg ko rek ñaanal ko mu gaaw a mokkal maam Cheikh Ibra Fall dañ ko moñaale alxuraan moo tax waajuram woowu nga xam ne moo di maam Ahmadou Fall Roqeya ànd ak maam Ibra Ngoone Njaay ñu yóbbu ko mu dem dali alxuraan moo taxoon maam Ahmadou Touré ne leen da ngeen di toog ma dalal ko alxuraan ngeen ñaanal ko mu gaaw a mokkal
daan ne su nee baa siin mimara rek ngeen dégg ko sama xol sedd waaye xam nga Cheikh Ibra Fall yàlla bi ko suñu borom yàlla defal ak selluise gi ak sell gi maam Cheikh Ibra da ko feeñaale woon jamono juróom benn at ci la toll waaye fi ay waajuram toog du fa toog mukk day dem beru fële sukkam bu yàgg bi nga xam ne yàgg na ko jëfe nee na sëriñ daara bi toog bañ julli tisbaar ba noppi mu indi àlluwa daal di sott xalima indi daal di bind baa siin mimara daal di ko ne Ibrahima mu sigi xool ko mu ne kaay fii ci sa kanam baay ma dalal la alxuraan nga wax baat yi say waajur dégg ko suñ la ñaanalee nga gaaw a mokkal alxuraan maam Cheikh Ibra Fall raam ba tolloog ñoom mu daal di jël àlluwa ga tekki tànki maam Cheikh Ibra damm bant tekki baagi ne ko Ibrahima neel baa nee na maam Cheikh Ibra Fall na ceere di ko xool booba mi ngi toll juróom benn at nee mu dellu na ko neel baa mu ne ceere di ko xool mu ne ko Ibrahima mu ne bàllay sa mu ne ko bëgguma kat jël yar dem ci yow baa ma di la dóor su ma la waxatee neel baa na nga wax baa dama bëgg say waajur ñaanal la nga gaaw a mokkal maam Cheikh Ibra Fall siggi di ko xool ba yàgg na ko ma ne baagi daa pareegul su baagi pare woon de soo ma ko waxee ma wax ko waaye sa baagi daa pareegul maa Ahmadou Touré ne ko man day Fall bàqara ba naa si mokkal naa ko maam Cheikh ne ko moo tax sa xam-xam bariwut bàqara ba naa si maag sëñ Bamba lay jàng te mënuñ ñoo mokkal mu ne kuy sëñ Bamba mu ne sama sëriñ bi may seet gisaguma ko te ma gisee ak moom góoreel leen mu ne ko alxuraan ba mu jeex gisuma ci genn baagu bokk ak gii maam Cheikh ne ko daa am ñu solo ci biir baagi te xamoo leen am na góor yàlla yoo xam ne sawara yeyoon na leen sama sëriñ bi may seet moo leen tinu ba yàlla fab leen def ci biir baag yi moo tax baagi jub ndax ñooñu la yàlla jubal na ko wax ma seen ndey ak seen baay ak fuñ dëkk ak li tax ñu bokk ci baagi soog maye neel baa ak a dégg alxuraan juróom benn at la am maam Ahmadou Touré ne ko man de Fall xawma loolu li ma xam daal mooy baa rekk laa xam ne baa moom baa rekk la maam Cheikh ne ko baa de moo gën ci alxuraan ndax moo jub te bu ñëpp meloon ni baa day jëlu téere bi di jàll naka waaye ginnaaw xamoo loolu nag jàll ci weneen bayit mu ne ko siin gi de maa ko tax a jóg maa ak sëñ Bamba maa juddoo njabi ak wàq seen sëñ Bamba dooy maam jaara te moom su ma séenee ma goreel leen mu ne ko miimara maam Cheikh ne ko feek saari taxaw nit ak ginne ak malayka du teew du ma miim lii ma la wax te booba Cheikh Ibra Fall moo ngi toll ci juróom benn at mu ne tekk di ko xool maam Cheikh ne ko boo dugg ci alxuraan ba ca biir de am na wenn bayit bu ñu naan deel mu ne ko waaw Fall mu ne ko bayit woowa day maa ci am ñett kenn amul mu ne ko yow loo ci am mu ne ko maa diglu yàlla maa dégg yàlla maay gën a dëggal ne ko lii ma la wax nag na nga ko téye ba mu dëgër maay xettali jaam yi ne ko alxuraan day yóbbu na ma tawat joo xamante ni bii ca kanam doom lay feeñ ca kanam lay feeñ kon Cheikh Ibra Fall bis bi mu dale baa la semmal ña ko yóbbu woon ak ko doon dalal baa booba Serigne Saliou Fall rakkam mi nga xam ne ñi ngi ko duppee maam Saala Assa Ndiaye moom itam ma nekk ca Jolof mi ngi feeñ jamono toll ci bootaay maam Cheikh Ibra daal di commencé nag doy kiimaan du jëf-jëfi ndaw du wax waxi ndaw maam seeni bu njaay njare mi nga xam ne mooy waajuram nekkoon ci biir ay bokkam ay njëkk jigéenam commencé nag di ko yóbbu ca dàgg ja di kàndang di léebu ak di gaaruwaale naan seeni bu njaay de moo jur ab dof kan mooy dof bi Cheikh Ibra Fall maam Cheikh nag li nekkoon ci moom te ëpp doomu aadama moo tax luy nit mënut a xam kan mooy Cheikh Ibra Fall waaye yaayam sonn lool ci ay bokkam ko di ko gaaruwaale ba mu bis nag maam seeni bu njaay ngay toog ba yàgg mu naa man de wax ji ñaaw na ndax sama doom jii de ni mel rek moo war a saay bokk di ma ŋàññ léegi xaaral ma jóg dugg Kajoor déeg bu ma njëkk a jot ay mala ne fa mbaa ay njaay àll
jar na sama bakkan des fa waaye xas yi moom dootuma ko dégg. loolu taxoon maam Serigne Ndiaye Njare dem ca diggante warak googale nag wuti njaañ déeg ba fa nekkoon nga xam ne bëccëg foofu la mala yi nekkoon gaynde yeeg njaay àll yeeg segg yeeg yooyu maam Serigne Ndiaye Njare daal di dem ci déeg boobu ngir lan gaynde guy naan si fekk fa fàdd ko wa ilaa am yow génn fa mbaa jaan mbaa dara ndax wax ji muy dégg mu ne déeg boobu nag lu mel ni barax da ko wër barax bi mi ngi sedd guy waaye mi ngi ngelaw maam Serigne Ndiaye Njare dox wutal si barax bi am lu yëngu ci biir ne mu yaakaar ne njaay àll yi lenn la ci mu dox wut si barax bi barax beet gën a yëngu rek wut si ko bi mu dikkee bay jub barax bi nag la doomam ju baax ji génn ci biir barax bi jàkkaarloo ak yaayam Cheikh Ibra Fall di xool yaayam ba yàgg gis ronko ñuy toog mu ne ko sama ndey lu waral jooy yi maam Sey Njaay ne ko Ibrahima man de say bokk ñoo ma xas Fall ba xas yu diis rek Fall moo waral jooy yi mu ne ko lu ñu la wax mu ne ko nee nañ sama liggéey ci kër sëñ Moor maa fi jur ab dof akum muuma mu ne ko yaay kuy dof bi mu ne ko nee nañ yow mu ne sama ndey kuy muuma bi mu ne ko nee nañ Saliou Fall miyee boot mu ne ko wax nañ dëgg de ndax man de ki may seet dof lu mooy tax nga am ki dara ne ko sama ndey xanaa xamoo ne yàlla boo nitee ci moom day gas ba mu xóot mu suul la kenn du la xam ne ko sama ndey sunu borom boo defee ci moom dalay yëkkati ba ci kaw mu yéegal la wàccel la defar la ngay defare ne ko sama ndey maay doflu ba def leen ñoom ay nit ne ko sama ndey xanaa xamoo ne ëllëg buñ jëlee siraat gàcc ci kaw jahannama buñ ne ana ndey kii ramu jaam ñi yow Seydi mu Njaay mii leen yëkkati ne ko Saliou Fall sama rakk ji nag li mu lokk bëgg koo wax soo ko waxee sama ak Sëñ Bamba gisee wunu asamaan tàmpag suuf ne ko sama ndey demal toog kii may seet su ma gisee ak moom góoreen leen kon maam Seydi mu Njaay Njare daal di ñëwaat ci kër gi nag daal di xam ne doomam ji li nekk ci moom day fawxa lépp loo xamante ne bii rek doomu aadama natt na ko ci moom kon Cheikh Ibra Fall dugg nag ci juróom-ñaari at jàpp juróom-ñetti at maam Saliou Fall ba tey mi ngi ci bootaay maam Ahmadou Fall Roqeya toog ba digg bëccëg mu woo sono Seydi bu Njaay Njare na ko damaa bëggoon nga dem ca sàq ma jël fa sayu dugub dem ca dàgg ja bojjal ma ko def ko cere ci bis bi indil ma ko te booba dàgg ja kenn du fa dem digg bëccëg ndax gaynde yi nga xam ne ñoo fa nekkoon di fa naan si di fàdd ci Kajoor ay nit ñu bare bari maam Seydi bu Njaay Njare daal di boot maam Cheikh Ibra Fall ngeen baal ma sëñ Saliou Fall borom Daaru Xafoor dem ca sàq ma daal di fay génn nag sayu dugub dem ca dàgg ja di ko bojj waaye maam Seydi bu Njaay nee na maa ngi dégg gaynde yi ñu ngi jooy ci biir gédd bi ci biir garab yi waaye moom mi ngi bojju rek bakkanam suy wat dit day bojju rek nee na may bojj ba yàgg sama doom ci Cheikh Ibra Fall daw romb ma dugg ci biir garab yi maam Sey Njaay daal di teg kur gi àgg suuf ay ronko ñoom toog mu daana ciy sama doom ji Cheikh Ibra Fall garab yii mu dugg dey maa ngi gis ci biir ay gaynde ak njaay àll te wóor na ma ne gaynde yii dey du ci mucc mukk man de xamoon naa ne li ko topp ci coow ak cat ak Fatum Fall du mën a yomb waaye maam Saliou Fall même boot ci ginnaawam borom Daaru Xafoor nga xam ne mi ngi ci ginnaawu yaayam mu takk sëñ Saliou Fall moo yëkkite loo xam tekki bopp yaayam ne ko sama ndey xanaa xamoo ne Ibrahima sa mag ji lu yàlla bind ñimiwu ko keroog la maam Seydi mu Njaay Njare tekki sëñ Saliou Fall daal di koy leewu ne ko Saliou loo wax mu ne ko Ibrahima sa mag ji moo jubóog roogu yàlla bind waaye sama ndey sa mag ji lu yàlla bind ñimiwu ko keroog it la maam Saliou Fall daal di wax maam Seydi mu Njaay Njare ne ko sa mag ji de man ak moom ak ku ñuy wax sëñ Bamba mas nañoo toggoo aw fas wa di daw ba yàgg ñu romb benn bul mu ne ma Saliou ma ne Fall mu ne ma ndax xam nga bul bii mu ne ko déedéet mu ne ma bul bii de moom la yàlla aj ci kaw def ci biddiw def ci jant def ci weer tudde ko asamaan su keroogee man ak yow danañu tiim ñu liggéey sëñ Bamba mii na ko sama ndey saa mag ji fas sooy daw ba yàgg ñu romb beneen bul mu ne ma Saliou ndax xam nga bul bii ma ne ko déedéet mu ne ma bul bii de moom la yàllay tàllal wàcc fay doomu aadama wàcc fay garab andi fa ngelaw def fay géej
Saliou bu keroogee man ak yow danañ fa dem xeetali jaam ñi ba nu mën a jariñ ci Sëñ Tuubaa mi na ko sama ndey sama mag ji di mag la sëriñ maam Sidi mu Njaañ Njare xam ne kon mag ji ci biir gaynde ya ak liir bi di wax ak moom kenn ku ki nekk day fawax lu jaam di mën a xam maam Sey Njaay boot doom takk ba mu dëgër tàmbaliwaat di bojj waaye Cheikh Ibra Fall lu muy def day dugg ci biir garab yi fekk fa genn gaynde guy nelaw maam Cheikh Ibra sëgg fëgg ko ne ko jógal góor du bett morom ma gaynde ga fudd te booba Cheikh Ibra mi ngi toll ci juróom-ñaari at jàpp juróom-ñetti at mu jàpp ko nopp gaynde googee di ko wommat ba jàkkaarloo yaayam ne ko kee mooy sama ndey te moom ñimiwu la keem boot sama rakka waaye xamoo ko neel mottu na génn njabi demal ba bu la kenn gisati daal di wax yaayam ne ko sama yaay lii de moom daaba la waaye yow maay sa daaba yow kon keroog lañ tàmbali naan daabay maam Seyni bu Njaay daabay maam Seyni bu Njaay keroog bu Cheikh Ibra Fall wammatee gaynde ga ne yaayam maay sa daaba waaye lii moom daaba yàlla sa daaba jii nag moo dàq daaba gii day génn Kajoor faw ma dem wëri Sëñ Bàmba su ma ko gisee goreel leen kon booba Cheikh Ibra Fall génn gut kër yi bokkam seetegul Sëriñ Tuubaa lan moo nekkoon ab taxawaayam maam Cheikh dana Sëñ Bàmba sama sëriñ bii may seet daa fonk alxuraanul karim maam Cheikh day fekk daara alxuraan yoo xam ne daa raab maam Cheikh wutib xat ak seleen gor ay bant di ko sàkke naa addi Sëñ Bàmba loolu ca la nekkoon nangoo liggéey loolu fees dell ak xam-xam xeetu njàng yépp mu jàng ko am ci ay diplôme bu nekkoon intellectuel nekkoon noble teg ci waaye def jëmu ngi civilisé joo xam ne yàlla képp moo koy teel maam Cheikh Ibra Fall nag bi muy toll ci ñaar fukki atam ak juróom-ñaar ci lay gàddaay ana fan lay jóge Njabi Fall la jóge gàddaay ba muy demit daa am lu mu waxante ak Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne mooy rakkam borom daaru xëfoor moo ko ne man de Fall am na jëmm joo xam ne daf may feeñu fii ci kër gi day nuroog sunu waa joojee ñu bokkaloon fas wa man ak yow mu ne ko Saliou soo ko gisatee utal màndarga su ma dikkee danaa xam ba xam moom la wala déet maam Saliou Fall toogaat benn bi Sëñ Tuubaa feeñuwaat ko maam Saliou Fall dem jël këllub maam Sëriñ Njaañ Njare yaayam dem këpp ku ko tànk booba ba Cheikh Ibra ñëw mu ne ko Ibrahima ka daa ñëwati na mu ne ko Saliou Fall luy màndarga mi mu ne ko ñëwal yëkkati këll ba ne ko tànk baa ngi nii maam Cheikh Ibra jël bëtam teg ca tànk ba di ko xool ba yàgg mu ne ko Saliou Sëñ Bàmba sama waajaa de maa ngi xool tànk ba juróom-ñaar bi suuf waaye xaw fan la yem ne ko Saliou Sëñ Bàmba sama waajaa de maam Saliou Fall ne ko ndax dégg nga ñaxu sal guf gi li muy wax mu ne ko Saliou Fall lu ñax gi wax gaa Fall ñax gi nee na Sëñ Bàmba sëriñ bi ngay seet mi ngi ci penku yow yaa ngi ci sawo bi rek tee nga dem wëri ko maam Cheikh ne ko Saliou Fall Sëñ Bàmba ci penku day yëkkati lislaam Ibra Fall ci sawu day daane kéefër am na benn illeer boo xam ne maam Cheikh Ibra moom la yoroon illeer bara roof ca garab daal di koy damm gàdd bant ba ne maa ngi wëri Sëñ Bàmba dem ba sori daal di saari mu ne Fall mu ne ko toogal njabi téel ma sama ndey ak bokk yi mën a wëri Sëñ Bàmba su ma gisee ak moom góoreel leen daane Saliou Sëñ Bàmba attal naa ko wër ci bokki jàmbur mu réer ma ci samay bokk te ba keroogee yaraa nga dab ma kon lii moo tax Cheikh Ibra Fall commencé wër ba ci biiri bokkam maam Cheikh Ibra fan la doon wëri Sëñ Tuubaa xanaa ci góor yàlla yi ñi nga xam ne dañuy sàkku ngërëmu yàlla ñi nga xam ne dañ doon fanaani aras doon attewoo ci xam-xam ak jege yàlla ñoo ngi la Cheikh Ibra Fall de yennu seen kër comme ci yenn sa kër bu guddee dalay bàyyi ba ngay riñaan jëm aras mu topp la boo demee ba sëb yéeg jeex maam Cheikh nuyu la nga ne ko yow ndongo de xanaa yow yaa ñëwoon sama kër ci bëccëg mu ne la déedéet mët wax ñëw ngi dem nga ne ko man kay fii laa mën a yem maam Cheikh Ibra Fall ne ma boot la yóbbu la foo xam ne mësoo faa dem wan la fa loo xam ne mësoo koo gis ne la wëruma la Sëñ Bàmba lay war demal toog su ma gisee moom su ma dëkkee goreel la nga ne ko baax na mu xëy génn sa kër dem ci keneen kon wër bi lii ma ko waral waaye mësta dugg ci ay làmb di bàkku ak a bëri ki mbëri àddina déedéet maam Cheikh Ibra Fall nee na làmb yàlla ajjuma la sàjj gaawu làmb ji xumb di biir làmb ji tas waaye yaaram mbay mu ne Fall yaaram doom wax ka daan de moom duy teggin wax ka daan làmb ja de moom duy teggin
waaye ba làmb ja jeexee day yàlla gërëm na ma ñetti yoon yonent bi gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon alxuraan bég ci ma kon de Fall moo daan xanaa Cheikh Ibra Fall moo daan maam Cheikh Ibra Fall nag ana fan la mujj mooy Taïba Ndakaar ci sëñ Mor mutt fa Mbombe Touré moom mi ñu naa ko sëñ Taïba Ndakaar foofu la Cheikh Ibra Fall dem ak sellam nga ak taaram ba ak na meloon bi mu dikkee nuyoo ba noppi ne ko man de damaa dikkoon na ngir jébbulu mu ne ko luy jébbulu mu ne ko xanaa jox ko sama bopp nekk sa kër di la liggéeyal di la soqal di la waral di root ak a suqi udd yi di sàmm jur gi ak a toppatoo kër gi lu ma liggéey jox la lu ma jur jox la mu ne ko loolu kay d'accord naa ko toogal ci sama kër ndax Cheikh Ibra Fall dafa yàgg déedéet ñetti fan la fa def góor gi xëy ne ko xaddal ma néeg bii maam Cheikh nee na doom néeg booba kan ndeke yiw yàlla wa ca lay feeñ booba Sëñ Tuubaa ngi Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra Fall ngi Taïba Ndakaar yàlla xamal Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra Fall da yëgsi na Taïba Ndakaar foofu nag nañ dellu tuuti rek ci wàccaayu maam Cheikh Ibra ak suñu borom ak li mu waxoon ne yàlla moo ko ko wax ndax maam Cheikh nee na ñëw naa àddina ñëwati àddina am naa fukki ndey ak ñaar ak ndey Seydi mu Njaay mooy sama fukkee bi ndey ak ñett daane ku ngeen dégg ñu koy coow ci àddina ku ngeen déggum baax ci àdduna la ko tax a baax maag sëñ Bamba ca lañ bokk mu ne sama yoon wii nag mooy sama mujj gi yoon damay noppalu ji ndax saa borom moo ne ma Ibra Fall kaay dem daaru duniyaa ma ne ko lan lay wut daaru duniyaa mu ne ma yow sa borom bi la moom yow moo jëm daaru duniyaa te soo ko wanee wut du feeñ sëñ Moussa Kane ma sañi xabaar ak njébbalam ba ne yàlla mi ko moom moo ko ne Cheikh Bamba moo la moom daa si ko jox ko say pexe kon Cheikh Ibra Fall fa mu gis yàlla ba mu ne ko ñëwal dem àdduna wane gi sëñ Bamba lii ma jëral lijjanti maam Cheikh nee na ma ne sunu borom waaw loo ma ciy warlul foofu ca àddina ne sa borom na ma Ibra Fall soo fa demee di julli ak a woor yow ak sa waa kër it du ma leen fay ma ne ko lu tax mu ne ma yow topp ma la borub julli waaye borub jëf laa la topp maam Cheikh nee na ma ne wëriñ bëgg a dem yàlla na ma Ibra Fall kaay ne ma dëppaat mu ne ma bankal sa baaraam nee na ma bank sama baaraam yàlla na ma liggéey gën jàng joxe gën julli maanoo gën koor maam Cheikh ne ma xam ne kon suñu borom yàlla daf maa génne ngàllo gi ne ma geesu na yàlla waaw lu gën a gaaw a jàll as gor mu ne ma xanaa muñ tuuma ak a joxew ñam ma ne ko jox ma yóbbaale maam Cheikh ne sa borom waajal ma ne ma ki ngay seeti nag mooy xettali jaam yi ne ko Ibrahima garab ga nga xam ne ca la aadama dagge woon doom ba na nga fexe ba delloo ko doom ba soo jàkkaaroo ak moom jaamu yàlla yëpp mucc te ku yow xamul garab ga mënu ko faa delloo waaye ku sëñ Bamba xamul doom fu mu nekk moo tax yónnee Taïba Ndakaar ba Sëñ Tuubaa yónnee woon moo gën a bàyyi xel ana kan la woo maam Aadama la Sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw mu ne ko Aadama ñëwal mu dikk mu ne ko yow kat mindaafu nii la tax ñu ñëw àddina ci yow la ndax doom bala sa borom tere woon soo ko bàyyi woon tey ñëpp nga àjjana waaye nag dañoo dikk ngir jéggal la yaag sa njaboot daan ne kun doom ba ne putt ci loxoom borom Tuubaa jël doom ba roof ko ci bataaxal ba woo sëñ Maxtaar Touré ne ko Aadama kat daa lekkoon doom bi du ko laalaat kon yow Maxtaar Touré yaay téye doom bi ne ko soo demee dëkk ba ngeen jëm dana am ku leen di kar ab taaram nag soo yeexee tuuti yaakaar ne jinne la te xam-xam ba foo ko takk weesu na ko te ko seet la ko silvissé la nitu yàlla la bu la laajee loo yor jox ko bataaxal bi Serigne Moussa Kane Maxtaar Touré nga yenn joor yenn ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur maam Cheikh dafa topp cay faxe lan lay faxe xanaa jot doom ba mu ne ba gis fa Cheikh Adama Guèye nag sànni mbiram daal di ci ngooy ne ko yow kat yaa ngi tax a jóg maag sëñ Bamba kon maam Cheikh dafa nee na ma yéeg ca kaw garab ga di xadd ba yàgg nee na ma gis genn xet gu sedd guy gu may xeeñ ma xam ne doom boon ca àgg na jege na ma jóg taxaw ci kaw néeg bi seen góor yàlla guy ñëw nee na ma xool góor yàlla gi gis ci moom nooru laahi te moo di leeru yàlla maam Cheikh nee na ma di ko xool ba yàgg doom ba dima xeeñ ci moom nee na ma cëppeelu bëtt permi ndax maam Cheikh da fu mu ma sa xool buntu la ba mu bëttee permi daw dajeeg sëñ Maxtaar Touré daal di koy nuyu sëñ Maxtaar xool ko gis mandarga yi Sëñ Tuubaa waxoon yépp nekk ci Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall jàpp sëñ Maxtaar Touré taf ko ci dënnam ne ko ana nga jóge mu ne ko Mbàkke Kajoor mu ne ci kan mu ne sëñ Bamba mu ne ko loo yor
mu ne kes bataaxal bi teg ci loxoom Cheikh Ibra maam Cheikh rocc doom ba téye ci loxoom ne ko doom jëlal bataaxal bi yóbbu ko ca buur bu ngeen dëppee fekk ma fii ma ànd ak yéen dem xettali leen kon sëñ Maxtaar Touré ànd maam Adama Gueye jàll dox yónnit ba ndekee nag sëñ Bamba moom la ko tax a jóg maam Cheikh Ibra Fall jël na ko te mooy doom ba ñu dëppee nag ba ñu dëppee dikk fekk ko fañ ko fekk lañ ko ne yow kat Fall da ngay jiitu ñu topp ci yow di dox maam Cheikh nee na ba mu nee wërëñ laa digg malaykay xare bi day ñoom ñëpp tàmbali nag di feetu naan alhamdulilahi nit ñi mucc nañu malayka yi mucc nañu keeri dem su pexeem jooyee jaamu yàlla yëpp texe maam Cheikh Fall nee na doom may dox ba yàgg suñ borom yàlla moo ne kun garab ga aadama dagge woon doom ba wàcc ca digg yoon wa maam Cheikh nee na ma yéeg ba ca kaw jël doom ba delloo fa ko aadama daggee woon daal di ci piilu ni addi sëñ Bamba sama sëriñ bi ma jëm te àggu ci moom waaye amut jot di yéeg ci kawe garab di xale nga ko daan déedéet doom ba la delloo ba mu ko delloo wàcc ni addi sëñ Bamba nee na ma dégg malayka yi tëgg naa ku njëkk gën doom ba dellu na kon daw si leen ku njëkk gën maam Cheikh nee ma siggi ne malayka yi xanaa dëkk bee kenn nekku fa ñu ne ma nit ñaa nga fa defaal dañoo déggul li ñuy wax nee na ma gën a waaxu maam Cheikh nee na ma dox tuuti Seydina Jibril ne cëpp ci sama kanam ne ma Ibra Fall sa borom nee na nga taxaw ma jàngal la sëriñ bi nga jëm ni ngay nekkee ak moom mu ne Atoumane Diop mu ne Fall mu ne Yaara Mbay mu ne Fall mu ne ko sukk jébbalu doom maa la jàngal taalibe gi waaye man Seydina Jibril moo ma jàngal taalibe gi maam Cheikh nee na Jibril tekki kaalaam takk ci ndiggam nee ma tekki sama kaal takk ci sama ndigg bi ndikkee ba ci buntu kër bi Jibril summi ay dàllam maam Cheikh nee ma summi samay dàll nee ma gis muy raam ma xam ne kon ki ci biir kër gi dañ koy raamal maam Cheikh nee ma gis mu dem ba ca sëriñ ba nuyu ko sujjóot ma xam ne kon kii dañ koy sujjóotal maam Cheikh nee na ma fekk fa genn garabu ngi gis ma di ko xool ba yàgg ma ne garab gii de boroom képp la fi xaar ma itam naa toog ko itam di xaar saa borom ban bis la alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor maam Abdou Awa Ndiaye nee na Cheikh Rafaal nee na ko Abdoulahi ne ma ne ko Faal mu ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor laa dikk Mbàkke Kajoor ne ko ba ma dikkee fekk garabu ngi gis googee ma sukk ci wetam ba seddi fukk ak juróom-ñett di ajjuma ba seddi fukk ak juróom-ñeent di samedi ba set di ñaar fukki fan ci weeru koor ne ko Abdoulahi ne ma ne Faal mu ne asamaan si xëy doom xiin asamaan si xëy doom xiin ba ñuul daal di commencé ngelaw góor yàlla yee dikk ne ma ndongale fii nga sukk barki dem ba léegi lékkoo naanoo jógoo waaw tey ngaa jóg dugg ki néeg bële ba taw bi sewet maam Cheikh nee na ma siggi ne leen ana sëñ Bamba ñu ne ma man ko néeg bële de mën naa sëñ Bamba cim néeg Ibra Fall cim néeg duy teggin dem leen seeru taw bi bàyyi ma ak sëñ Bamba ci biti kon am na lu mu indi lu bees ñu ne xëy na kon xel mee neex dafa dof waaye su fekkoon ne wér na jóg seeru gi taw bi kon bàyyi leen ko dugg ki néegi ngeen bala ngeen a tooy mu ne Atoumane Diop mu ne Fall mu ne keroog kat doom day taw ba dëkk bépp di wal keroog kat doom day taw ba dëkk ba yépp di wal fenn fu nekk dim ndox ba mu sewetee la dëkk ba yépp dagg di ma seet ba xam tooy na ma am déet waaye doom ba ñu dikkee fa ma sukkoon maa ngi gis ga ak ndox dalul ci sunu kaw fa ñu toogoon it dara tooyu fa coow la bari nag kenn ku nekk naa ndox mi mu taw di ko wër di ko dégg ak ndox laalu ko jinne moo ko man wala leneen maam Cheikh nee coow loolu nag la sëñ Bamba dégg daal di génn daal ne Adama Gueye mu ne Mbàkke mu ne Maxtaar Touré mu ne Mbàkke mu ne ba mu leen yónnee Tayba ndax bi ngeen di ñëw àndu leen ak kenn ñu ne ko kooku de Mbàkke moo waral coow lii ngay dégg ndax asamaan si moo taw ba siwet teg ndox dalu ci koom borom Tuubaa ne leen kookee xobu xël la ëpp na gémm ñu def Adama mu ne Mbàkke mu ne Maxtaar mu ne Mbàkke mu ne kookee de malayka mi taw su ko tooyalee yàlla folli ko ci nguuram gi daal di ko ne wan leen ma ko daana Yaara Mbay mu ne Faal Atoumane mu ne Faal Cheikh Ndiaye mu ne Faal mu ne doom Adama Gueye ak Maxtaar Touré la sëñ Bamba noonu wan leen ma Cheikh Ibra Fall moo tax Yaara Mbay mu ne Faal mu ne ku sant Gueye ci àdduna Yaaram ku sant Gueye ci àdduna ak foo ko sante Yaara Mbay ku sant Touré ci àdduna ak foo ko sante bu saa taxawee balaa sëñ Bamba génn ma teral leen Yaara Mbay képp koo xam Touré nga sant wala Gueye bu saa taxawee nit ak ginne ak malayka teew balaa borom Tuubaa génn ma teral leen ndax Maxtaar Touré ak Adama Gueye ne ko yaaram keroog kat sëñ Bamba sama sëriñ ba dafa dox ba ñëw ci man ne gisub taxaw di ma xool yaaram lu tolloo juróomi meetar
may xool sëñ Bamba di ma xool may xool sëñ Bamba di ma xool te Yaram Mbaye yàlla kat daf ma noonu yéen ñaar su ngeen gisee ba seeni bët ñeent jaamu yàlla yépp mucc te Yaram Mbaye sëñ Bamba xool na ma xool naa ko ne borom Tuubaa taxaw ba yàgg fere yépp génne seetaan borom Tuubaa ne ko mbaa jàmm nga am nag am nuyu la waaye Cheikh Rafal daf ko ne Mbàkke jàmm ngi bëgg am man ak yow bi nu gisee borom Tuubaa dellu na ko mbaa jàmm nga am mu ne ko Mbàkke jàmm am na ba doom ba delloo ca garab ga mu dellu na ko mbaa jàmm nga am mu ne ko Mbàkke jàmm am na bisuñ bi di ñeente man ak yow nee na fere yépp reetaan daane dégg leen dafa dof sëñ maa koy nuyu mu naa ko jàmm ngi bëgg am nee na borom Tuubaa ne ko noo tudd mu ne ko yàpp sa xànc mu takk saw say yàpp sa xànc mu takk saw say waxut sëñ Tuubaa ñi taxaw naan dafa dof lay tontu mu ne maa àndaale seenu ceex maa àndaale seen jàmm maay tax ba ni sukk fi seen kanam ak araam maay tax ba ni wuyoo seenu sant maay tax ba ñu béy seeni tool maay tax ba ñu indi àddiya di ko joxe di ko boole ko jooy mu ne yëpp ngeen seen xànc waaye mooy takk seenu say maay tax ngeen dooni seex borom Tuubaa ne ko noo tudd mu ne yàpp sa xànc mu takk saw say sëñ Bàmba ne ko Ibrahima yow de xàmmi naa la dama laa gëj a gis maam Cheikh ne ko Mbàkke yàggul de démb dong la ba ñu bind aadama nga indi ban ba ma indi woon ndox ma yàlla gàj fal ko sàkk ci aadama seen maam ñoom ñu taxaw ne ko leer ak Moustapha gam ca sol nag moo la gànn ma nga dem ma dem wax a jàmm yàlla yi lii fi yow mag ñi xam ne kon li xew mësta xew li ñu dégg mësuñu koo dégg te gan ñëw na ci kër gi ñépp ne tekk nag di déglu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall borom Touba ne ko lan moo la tax a jóg mu ne ko wër sama sëriñ bu ma yàlla booleel mu ne ko sëriñ boobu luy màndargaam mu ne ko moom day loo xam ne ab yonent defoon na ko démb moo koy defaat tey ba nu xam ne gaa yi démbee dëgg lañu te it ay atam du gudd mu ne ko ak lan mu ne ko sama sëriñ bi may seet loo taq wala nga tilim leeri dëgg mi soo ki sóoboo moo lay fóot ba nga seet mareel la ak yàlla mu ne ak lan mu ne sama sëriñ bi may seet day bu la gërëmee yàlla gërëm la te ku yàlla gërëm nga taxoo ak moom ne ko sama sëriñ bi may seet day mooy yeggale ab jaam fa yàlla suñ borom ne ko su ma xamoon ana yàlla doo fekk fi ma toog la ko suñ Tuubaa wax maam Cheikh ne ko damay topp tànkam yàlla ba mu dugg ci yow soo ma waxee fu mu génne ma dem bàyyi la fi borom Tuubaa ànd ak àll dugg ci biir néeg ba daal di génne ngajju ak ku sémmiñ illeer ratu xeeb daba ak bagaan goj ak baag jox ko Cheikh Ibra Fall ne ko loo ci amu ci yow maam Cheikh siggi ne ko Mbàkke lu ma ci ñàkk yaa ma ko xeeñ daal di jóg nag ne temm taxaw jàkkaarloo Serigne Touba ne ko sama jaayante yow nag xàcc bokku ci wàcc bokku ci dëpp bokku ci saa ma soxlaa ma ñëw maa ngi liggéeyal yàlla kon keroog la xëyee ci kër ga dugg àll bi daal di commencé nag ngor mii mu nekkee woon maam Cheikh Ibra def ko ñeent fukki guddi yoo xam ne ñëwut ci kër gi waa kër gi gisuñu ko genn tàkkusaan goo xam ne maam Cheikh ci la ñëw daane sa yu matt gelembaan fekk Serigne Touba nga julli tàkkusaan Mbàkke Kajoor am na imaam ju fa nekkoon di ko jiite Cheikh Ibra Fall daan na yéen de xamu leen sëñ Bamba sama sëriñ bii de moo war a jiitu ñëpp topp ci moom aar jàpp ko Cheikh Ibra dugg àll bi cëgg ay garabi guy daal di koy xànc ràbb ko njoowaan dagg génn yéer ñëw ci kër gi samp njoowaan gi wékku ko liggéey am mbaar mu tiim njoowaan gi maam Cheikh Ibra geesu gis sëñ Bamba toog cib der maam Cheikh boole Serigne Touba ak der ba aj ci kaw njoowaan ga ne ko Mbàkke toogal ci kaw ñëpp toog ci suuf daal di geesu mbooloo mi ne leen dama bëggoon seen dàll yi ci buntu kër ba seen mbaxana yi ci seen poos seen kaala yi ci seen digg ngeen di sukk di raam di ko nuyu di làmb seeni jiba di bàyyi képp loo xam dara di wuyoo aw santam bu ngeen juree tudd ko boole ko ak jox ko di bay ay toolam te moom duut bay toolu kenn bu leen gërëmee yàlla gërëm leen kon keroog la commencé andi toolub tarbiya ci biir kër gi Cheikh Ibra Fall kon ñoo ngi newoon ci Kajoor ci maam Cheikh Ibra Fall ak liggéey bi nga xam ne mi ngi ko liggéey Sëñ Tuubaa mooy tarbiya gi ndax dégg nga sëñ Moussa Kana yéen du liggéey fa naan di root ba ginaar ne kurkuréet daaw nelaw ba naa xuréet maam Cheikh Ibra Fall ku mas a fekk ngay nelaw dalay fëgg ne la doom diggante bi nga gënee àdduna ak fi ngay faatoo di fi nelaw xaju fi dama liggéey Sëñ Bamba bu ngeen demee ci bàmmeel nelaw ba doyal loolu daan wax nee na fi ngay gënee àdduna ak fi ngay faatoo di fi nelaw xaju fi nee dama liggéey Sëñ Bamba doom bu ngeen demee ci seeni bàmmeel nelaw ba doyal
foofu ci Mbàkke Kajoor nag la maam Cheikh Ibra Fall nekk di gorom bu rëy boobu mu doon goro Serigne Touba. maam Cheikh nee na may gor doom ba yegg ci genn garabu kàdd nee na ma gor ba yàgg ma joggi bantub kàdd boo xam ne daa bënn saa daal bënn saa tànk bay bëgg a génn ci kaw Cheikh Ibra Fall ne ma àgg suuf tee dégg dem ba koy bëgg a sekk daan naa dégg de moo ko sekkee bu saa taxawee nit ak ginne ak malayka teew bu la yoog man yey ma def naan ma Ibra Fall bis sàngam maa tax nga dagg liggéey Sëñ Bamba ba doon ma sekke naa ko ci bàyyi doom dem liggéeyi maam Cheikh Ibra Fall nee na dégg googee doom naka saab tànk may gor di gor ba xuus ci am ndox Cheikh Ibra ne sama tànk bi sol ndox ba niiw wi ba dëtti wànjar ji ànd ak dara ji xel maam Cheikh ne may gor rek di gor rek maam Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke toog ba yàgg mu ne Cheikh Ibra Fall day fan yëpp ñëwul ci kër gi te xam naa ne xiif na mar na naa jël lenn ci muuraake boole akom ndox yóbbul ko ko maama Ndumbe nee na ma wër ci àll ba sonn gisuma ko nee na ba yàgg ma gis lawtanu deret ma xam ne deret ji saa waaja nee na ma topp ko nee na ma topp deret ji ba yàgg ma dégg ñetti kàddu ñu ne ko Mbàkke kàddu yi yan kàddu la mu ne xanaa làmmiñu Cheikh Ibra Fall wi naan laa ilaha illallah ak sémmiñam wi dal ak gaynde gi yuuxu ci àll bi maama Ndumbe nee na ma dox ba ëgsi Cheikh Ibra Fall waaye billaahi wuutewul ak gaynde mbaa malayka nee na mi ngi gor boo xam ne nee na ma ngay tudd yàlla foo ko toll di ko dégg maama Ndumbe nee na may nuyoo dégguma nee na may nuyoo dégguma nee na ma jàng Alxuraan dégguma nee na ma tudd yàlla dégguma nee na ma tur sëñ Bamba nee na bi ma nee sëriñ Bamba dee gën la Cheikh Ibra Fall sànni sémmiñ wa daane ko wax loolu ku tudd sama sëriñ bi nee ma ne ko man a Ahmadou mu ne Ahmadou doom looy wut ma ne ko Fall fan yëpp gis ñu la ma yaakaar ne xiif nga mar nga ma indi woon lenn ci muuraake boole ko akom ndox bëgg nga xéewloo ko maam Cheikh ne ko Ahmadou nun ne doom xiifu nu marunu danoo mànd ci leer yàlla ne ko Ahmadou damaa bëgg sëñ Bamba doom ba saa biir feeb ba xiifatuma damaa bëgg sëñ Bamba ba maratuma naan doom man ne sàkkatuma dara lu dul ngërëmam nee na continuer gor maam Ahmadou Ndumbe xool ko yërëm ko ñëw ci Sëriñ Tuubaa xibaar ko ne ko Mbàkke Cheikh Ibra Fall day tànkam baa nga néew wi dëtti wànja ji ànd ak derajee xelli te ma ngay gor nee na xiif maru mu ne ko Ahmadou man sëñ Bamba de xol bu ma nekk borom du xiif du mar te Ibra Fall de boolu mag dara daan ne ko wóolu leen ma ko ñu dikk ci maam Cheikh Ibra ne ko wuyu sëñ Bamba maam Cheikh sànni sémmiñ wi daw ñëw ci kër gi daanu ko tànk Serigne Touba nee na borom Touba téye tànk bi summi dàll wi di ko bës derajee xel li sëñ bi di ko bës ba mu set wicc nee na borom Touba sekki dégg bi mu sekkee dégg nag da ko jox na ko Ibra Fall sarax naa la dégg waaye Ibra Fall sa borom gërëm naa la Ibra Fall yàlla wàcce na la maam Cheikh Ibra jooy laxasu rakkam si mu Sàmba Fall na ko sëñ Bamba ne génn na ma ndax sama mbon geeg mbaaxam gi xajoowul borom Touba wooluwaat Cheikh Ibra Fall ne ko Ibrahima dellu ci àll bi goriwaat maam Cheikh Ibra jël sémmiñ wa waaye garab gu mu jub garab gi tudd yàlla julli ci yonent bi tudd Serigne Touba sant Cheikh Ibra Fall bi loolu amee nag maam Cheikh song geneen garab googu def loolu wax loolu maam Cheikh sànni fa sémmiñ wa daw ñëw ci Serigne Touba ne ko man de Mbàkke damay def garab gu ma jub day tudd yàlla tudd yonent bi tudd ma te man turu yàlla wi jaaxaluma turu yonent bi jaaxaluma sama tur bopp jaaxaluma waaye yow Mbàkke saw tur laa munta fekk ki dara di ko lor borom Tuubaa ne ko Ibrahima ba nga daagoor garab yi kat fekkoon nga leen ñuy wax loolu yi yaa ko daawut dégg waaye Ibra Fall yow sa borom moo ma xamal ne man Ahmadou mii lépp loo xam ne yàlla nga koy dégg maa ngi koy dégg te Ibra Fall lépp lu ma déggati da nga ko dégg ba ci xoroon na muy dox ci kaw suuf sax ne tànk bay tegee da nga ko dégg ne ko Ibrahima sa borom wàcce na la waaye nag demal wutal ma garab goo xam ne da nga koy toj génn ca juróom-ñeent fukki xeer ak juróom-ñeent ëllëg ma ko ci kër gi maam Cheikh Ibra Fall lii nag moo sababu woon mu bàyyi Sëñ Tuubaa Daaru Salaam daal di ñëw Tuubaa nag di wër garab googu bi mu ñëwee ba gis garab gi
mi ngi nekk jullikaayu it bi den ak daare kaamil foofu mu nekk maam Abdou Awa Ndiaye nee na foofu la ko Cheikh Ibra Fall garab fii nekkoon maam Cheikh nee na garab ga garabug dimb la nee na ma di ko xool garabu dimb gi ma xayma ko xam ne Sëñ Bàmba li mu bëgg am na ci maam Cheikh nee ma tekki sama kaala tekki sama ndigg wër garab gi di ko gor nee ba yàgg asamaan si xiin nee ba yàgg muy taw asamaan lëndëm maam Cheikh nee na day melax ma gis melax gi jàll du ma gis waaye ne may gor rek ne ndox mi di wal ba gis sama ndigg waaye ne maa ngi gor rek nee na ba yàgg jaan ju mag wàcce ci kaw garab gi dugg ci biir ndox mi dem ba gi saa baaraamu déy ba di ko màtt maam Cheikh nee na ma ne jaan ji yow day boo xamal Sëñ Bàmba mi muy liggéeyal doo ma màtt nee ma continuer gor jaan ji màtt ba yàgg dangaar ja jàpp ma nelaw mu ne wal ma nag yóbbu ma ba ci xay gi ne ci buntu armeer yi maam Cheikh ne xay ga moo ma téye nee ma tëdd fay nelaw nag ma tëdd fay nelaw ba fajar si xotti maam Cheikh nee na ma yeewu dawal sama bët seen garab ga daanu nee ma dikk di ko toj ba gën a juróom-ñeent fukki xeer ak juróom-ñeent daal di koy takk ba mu dëgër daal di koy yëngal say wi diis maam Cheikh nee na ma arrière joxoñ say wi naka yow say wii Sëñ Bàmba di ma la wutloo nga des gan lànk bay a jóg boo xamoon ki lay woo da nga jóg danaa la yóbbu nag maa ma ne fi ba nekkum niiw wala soow ma njëkk nàmp ki sama ndey ja ndey seeni bu njaay dana génn fii tey ji waaye faaw nga jóg de maam Cheikh nee na may wër say way sikkar di wër say way sikkar ba yàgg saab tànk fil say wa mu bérangu ma xam ne pikiir naa ko ma daal di koy yanu dukkat nag dikk Daaru Salaam daane say wa ne dér ji moo génne nit ñëpp ñu ne kooko dee na maam Cheikh Ibra Fall tëdd daal di commencé xaran ñëpp wër ko naan dafa tàng waaye bu seddee mu faatu ku andi say wu toll nii faaw nga faatu nee na borom Tuubaa génn ci biir néeg bi di wër Cheikh Ibra Fall naan ci Ibra Fall sa borom gërëm na la Ibrahima sa borom gërëm na la ne muy xaran mu ne Ibrahima mii borom gërëm na ko yegg na foo xam ne faaw xam ne luy góor yàlla daana Ibra Fall fa ko borom moom yóbbu su fa jógee woon di wàcc ba àddina tukki di laal suuf naa ko Ibrahima raw nga rawaana nga sag maas ne muy xaran rek ba yàgg am ku ne ko Mbàkke xanaa moom daa daanu ay rab borom Tuubaa ne ko am na seeni maam yoo xam ne ñoom sawara yeyoon na leen dafa dem jëli leen tàngooru sawara wa muy daggi jéngi ya den toxal àjjana moo war a gim ñëm gii di fuur bu ngeen xamoon lii mu nekk di ngeen tëdd xaran la ko keroog Cheikh Ibra Fall ba mu jógee nag la borom Tuubaa téye ci loxoom ne ko Ibrahima yàlla wàcce na la dara doxutut sa diggante ak sa borom yegg nga ci moom léegi ñëwal dem Ndar ana kan la ko booleel maa Ibrahima Sarr Njaañ ñoom ñaar la Serigne Touba wàccale ko Daaru Salaam yebal Cheikh Ibra Fall Ndar mu dem Ndar te booba Serigne Touba demagul Touba sancagu fa demagul Mbàkke Baari wujjeegul tubaab bi Cheikh Ibra am na Ndar juróom-ñetti at borom Touba soo ko jógee Mbàkke Baari wujju tubaab bi fekk Ndar bi sëñ Touba di jóge Mbàkke Baari booba Cheikh Ibra Fall ma nga Ndaay Fall ndaay googee nag lañ ko fekk na ko sa sëriñ ba tubaab kat gël si nañ ko ñu ngi koy yóbbu Ndar maam Cheikh war façon ngélémbu wu jibb ñeent tànk ak jëba dawal façon dikk gaarab Louga xaar fa sëñ Touba ba mu ñëw mu ànd ak moom dem Ndar kon Cheikh Ibra Fall li nekk ci moom ci xam-xam ak sell gi ak yeewu gi lii moo taxoon sëñ Touba yóbbu ko Ndar ngir tubaab bi xam ne kii nekk Ndar te semmal nu ab sëriñam na mu war a mel diis na ci yàlla kon maam Cheikh Ibra lii moo di wàccam Daaru Salaam mu dem Ndar nag ba mu demee Ndarit ak njabootam yépp Ndar googee lañu feeñe jamono li ko tàmbali ci ab taawam maam Fat Fall Seex sëñ Fàllu maam Roqaya ak Cheikh Moul Moussa ñoom sëñ Mor Talla ba ci Cheikh maam Lay Fall Ndar maam Cheikh Sérif Assane sëñ Modou Mbenda sëñ Ali Fall Mbawor ñooñu ñëpp nga xam ne Ndar la ñu feeñe jamono ku ci mag rek Ndar nga feeñe bàjjen Lalla bàjjen Jee ñooñu ñëpp Ndar googee la ñu feeñe foofu ki Ndar it la maam Cheikh Ibra Fall jël sëñ Fallou Fall jël sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Ali Fall Mbawor sëñ Modou Fall Mbenda yóbbu leen ci école français ya ñuy jàng français mag ñi dégg ko ñëw ci sëñ Touba ne ko Cheikh Ibra Fall day daa jël doomam ya yóbbu nuy jàngi français
borom Touba ne leen dem nañ ci Ibra Fall laaj ko lu ko waral bi ñu ñëwee ci moom ne ko sa doom yi nga yóbbu ñu nuy jàng tubaab ana lu ko waral maam Cheikh ne leen jamono ngi ñëw faaw nga wax akub tubaab dooram dara ci àddina te doomi sëñ Bamba du làkki tubaab mu bëgg samay doom làkkal doomi sëñ Bamba ay tubaab ndax su may ami doom doomi sëñ Bamba ya tax juróom-ñetti at la def Ndar sëñ Touba soog a dem Ndar bi sëriñ bi di bàyyi ko Mbàkke Baari lañ fekk maam Cheikh Ibra dëkk bu ñu wax ci yéen ci fee Ndaay Fall na ko sa sëriñ ba tubaab ya jël si nañ ko ñu ngi ko yóbbu Ndar maam Cheikh war aw fasu gëlëmu woo xam ne daa gébb ñeent tànk gébb ca jéba moom la war ñëw gaarub Louga foofu dajeeg sëriñ Touba ànd ak moom ci saxaar daa dem Ndar kon maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamee ne ànd na ak sëriñ bi Ndar ba sëriñ bi bàyyi ko Ndar di dem Ndakaaru maam Cheikh Ibra dafa dem Ndakaaru daa dem Ndakaaru ba sëriñ bi embarqué dem di liggéeyi ne ko ne Ibrahima yoon waa ngi noonu ne ko Ibrahima dundub njaboot ga te ko yët maam Cerno Mbàkke Ibra Faati mu yor ci njaboot gi ne ko loo ma daan defalit dee ko defal sëriñ Moor Jaara Mbàkke sama mag gi ba keroog may ñibbisi maam Cheikh Ibra Fall daa di bàyyi ko nag Ndakaaru daa di deru Ndar maam Cheikh ba mu demee Ndar nu mu def dafa dem jël ñaari avocat français jël ñaari écrivain français di leen fay ci xaalisam déggal Cheikh Ibra Fall ñaari avocat français la jël ñaari écrivain français di leen fay ci xaalisam ne leen na avocat yi di plaider naan ñoom tubaab yi ñoo bàyyi ko ci seenum réew ñëw gi sunum réew di noot sëriñ si ak a yàq seen diine écrivain yi itam di bind loolu maam Cheikh Ibra Fall di leen fay maam Cheikh Ibra yamul ci loolu day rey ay gàtt muusal ko dagg ay bant jalambaan di ko sot ba mel ni sondeel mu kasse ko ciy bërigo ba mu yegg ak i pilim ak i lànkar yu bari ak i yére daal di koy kasse ba mu jekk teg ko ci lu yëgaal teg ko ci nu yóbbu ko Gabon jox ko Serigne Touba dégg nga sëñ Moussa Kanaka sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yu rong doo denc lëf ba muy mexe Fallu Fall am nag texe ay saako yu rong mooy bërigo ya maam Cheikh Ibra Fall daan ko yónnee ñetti weer yu ne ñu ko yóbbul Serigne Touba kon maam Cheikh Ibra daa yoroon njaboot Serigne Touba gi fii waaye itam tukki Serigne Touba bi tamit lépp loo xam ne Serigne bi daa la ko yittewoo maam Cheikh Ibra Fall moo ko daan teg ci ay gaal daa ko Serigne Touba foofu ca Gabon loolu bi mu nekkee it bi ñu waxee ne Serigne Touba de dafa làqu ca Gabon maanaam tubaab ya dañ koo tàggee coow la bari maam Cheikh Ibra Fall ëgsi nee doom lu ma dégg ngeen di wax ñu ne ko dañ ne Serigne Touba sunu yaakaar ja daa des ca Gabon maam Cheikh ne leen doom da ngeen koo gëma ñu ne ko waaw Fall mu ne loolu ko yomb naa xam àlle ma kayit nu jox ko aw kayit maam Cheikh bind lettre Serigne Touba daal di koy suul ko taatu ndaa la toog ba yàgg Cheikh Ibra waaxuwaat sulli bataaxal ba gis ca mbindum Serigne Touba mu tooy xepp muy tontu Cheikh Ibra Fall mu naa sama sëriñ bay doom moo ma tontu lii de kon gis nga ne kon moom daal déggoog sëriñ bi ci lépp maam Cheikh it maam Mor Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall di ko fekk Mbàkke di ko defal lépp loo xamante ne bi Serigne Touba da ko santoon ba Serigne Mor Jaara Mbàkke moo jox maam Cheikh Ibrahima Fall paaleen gii ci Mbàkke paaleen Fall maam Mor Jaara moo ko rafatale Cheikh Ibra Fall ba lettre bi nga xam ne moo jëlee Serigne Touba Gabon andi ko ci réew mi maam Cheikh Ibra Fall moo ko bind ci loxoom jox ko Baye Mbayloo moo yóbbu courrier ba ñu demee jox ko gouverneur cargo boobu nag moo Cheikh Ibra Fall ñoo bokkoon nekk Ndar benn doom bu góor la amoon tudd ko Cheikh Ibra Fall mooy Ibrahima Fall cargo 1914 18 la Cheikh Ibra Fall boole Ibra Fall cargo ak sëñ Fallou Fall joxe ca quartier ga ñu dem France xeexi Cheikh Ibra Fall moo jot France yëkkatiwaat drapeau France ndax ba Allemagne nangoo France ñetti téeméeri soldat la maam Cheikh joxe ak fukki soldat ak ñett jël sëñ ab taawam sëñ Fallou Fall moo nekkoon généralu quartier gi maam Ablaye Fall Ndar sëñ Bassirou Fall ak Ibrahima Fall cargo ak mag ñëpp ba ci sëñ Yaaram Mbay bi nga xamee ne maam Yaaram Mbay bëgg naa dem quartier
waaye poids bi matu ko tubaab yi peese ko amul kàttan gi ak diisaay bi maam Yaaram Mbay jooy dem ci Cheikh Ibra Fall naka man de Fall am naa yéene dem waaye nee nañ damaa oyof maam Cheikh Ibra jël loxoom teg ko ci mbaggum maam Yaaram Mbay ne ko Yaaram doom dellul ñu peese la maam Yaaram Mbay dellu ëppal poids bi tubaab bi soxla woon loolu moo tax nga rengagé woon maam Yaaram Mbay yóbbu ko waaye maam Cheikh ne ko Yaaram Mbay doom bal tàggu na ma de Yaaram Mbay bal tàggu na ma nee na moo lay faat waaye faaw nga ñëwaat ci man maam Yaaram Mbay dem na ca guerre ba ñëw moom itam am ndox soog ko dal benn yoon dina ko leeral maam Cheikh Ibra Fall yabal soldat sa sëñ Fallou Fall moo nekkoon commandant quartier ga bi nga xamante ne bii soldat si ñi ngi dem sëñ Fallou Fall ak ñu ko bàyyam booleel nekk ci gaal gi ak tubaab yi biñ demee ba ki digg ndox mi la almaa yi tiire benn balu kanu mu dal ci gaal ga bënn tubaab yi teg seeni lëngër xool ko woo sëñ Fallou Fall ne ko ñun ñëpp dañuy faatu ndax gaal gi bënn na léegi préparé leen dañuy faatu sëñ Fallou Fall ne leen yéen de xawma da ngeen faatu am déet waaye man de maag ñi ma saabaay booleel duñu faatu la ñu saabaay sant alaay kulli aal dañ koy jëfi daane murit sikkuru la Baay Faal ya yëkkati sikkuru la tubaab yi ne ko looy def nii mu ne saabaay laay woo ak sëriñam ba moo tax maam Cheikh Ibra toog ba yàgg mu ne ndax xam ngeen déexeñ le ndax xam ngeen doom déexeñ le ñoo ko Fall luy déexeñ le mu ne kenn jiiti waaxu keneen topp ci daane Fallou Fall sama doom ja ba ma woyee maag sëñ Bamba sama sëriñ bi maag moom dañoo déexeñ le maag sëñ Bamba jiiti waaxu ma topp ci ba ca biir géej ga ma doom sëñ Bamba yenn bopp gaal ga ma yoonu cat la ñu xuus la ndox ma génn tubaabee géej googee daane gaal gi ak soldaar yooyu doom maag sëñ Bamba noo ko yoonu génne ko ca géej ga moo tax sëñ Fallou Fall bi nga xamee ne almaa yaa ngi xeex ba bali bari sëñ Fallou Fall day dox ci kaw géej gi ak ñu ko bàyyam booleel ñëpp te kenn du lab mujj tubaab yi bu tiiree bal yi bu leen dalee day mel ni am ndox mujj tubaab yi yëpp làqu ci ñoom ñuy xeex kon Cheikh Ibra Fall moo dàq almaa yi génne leen France jël drapeau ba joxaat waa France bi loolu amee nag soldat si ñibbi si waat Sénégal waaye sëñ Fallou Fall ànd ak ñoom ba ca géej ga sëñ Fallou Fall ànd ak ñoom ba ca géej ga ne leen bu ngeen demee nuyu ma saa baay bu baax ba te ngeen ne ko maa ngi koy sant bi ma liggéeyloo maa ngi dellu fa ma jëlee woon jaar te kaw ndox may dem ñu koy xool ba seen tuñ ko loolu mooy Fallou Fall mu des ci géej gi bokk ak maam Ablaye Fall Ndar maam Roqee Fall ak maam Roqeya ñoo bokk maam Fat Fall Wat sëñ Fallou maam Ablaye Fall Ndar maam Roqeya ñoo bokk maam Fat Fall Wat ba loolu xewee sëñ Fallou moom mi nag moo aw ca kaw ndox ma dox dem yoonam ne leen dem ne saa baay dem naa fa ma jëlee woon mooy Fallou Fall mu des ci géej gi bi nga dikkee ci maam Cheikh Ibra ne ko sëñ Fallou Fall daa aw ca ndox mooy dem ba séyetuñ ko day doom wax ngeen dëgg de yonent yàlla Idrissa dafa ñëwoon doon barkeelu dellu na fa mu jóge woon daay doom ñibbi si géen ñu ne waaw mu ne ñibbi si géen ñu ne waaw mu ne waaw góor doom ba ngeen dem de am na ñoo xam ne seeni roo daf maa tàggoo ne fa lay des doom jullee woon naa leen ndax Cheikh Ibra Fall day yem loolu ak France déedéet su France suqali koo taxaw maam Cheikh Ibra Fall moo suqali France ndax biñ tegee fondation jumaay Njaaréem 1918 lañ bind bataaxal jox ko maam Matar Si la bëkk néeg ne ko demal jox ko Cheikh Ibra Fall aw sasam ci liggéey jumaay Njaaréem bind ca téeméeri dërëm yooyu ngor bi ñëwee ci maam Cheikh Ibra maam Matar Si la ànd ak maam Mbacke Diouf ñëw ci moom jël bataaxal ba jox maam Cheikh Ibra ne ko jumaay Njaaréem la ñuy taxawal ci ndigalu sëriñ bi yow nag Fall saw sas téeméer la mu ne xeeb nañ ma de ñaata lañ ma sas ñu ko téeméer mu ne xeeb nañ ma de daane mëtloo mu ne Fall mu ne Atumaan Diop mu ne Fall Njaay Roqee mu ne Fall mooy doon ne ku ne jëlu kees nag ku ne ci yéen jël walis ñoom ñett ku ne yenu walis maam Cheikh Ibra ànd ak mbooloo ma bi mu dëkkee dugg ci commune car bi sëñ Modou Fall Mbend moo dawal ba ci teen ak lu batat bii ci kër gu mag fa la gaare maam Cheikh Ibra wàcc
maam Yaaram Mbay ci peelu summi dàll yi maam Cheikh Ibra garam bu cawli bu ñu soobee ngañ la daan sol te ci kala sàmba sembe ak dàlli bot yoo xam ne dërëb giléem la yor kaalub jalambaan rafet lool silwise daawul takki pitaaw daawul rangoy sagar amutooni salte tilimut takkutu jóolooli takku dara seet wicc silwise maam Cheikh Ibra Fall liggéeyal na yàlla ba am naaj du ko tiim mag ñi nee nañ daan xamee ne Cheikh Ibra génn na day lu naaj tàng-tàng su maam Cheikh génnee néegam day jékki-jékki niis ñu ne Fall génn na de te aw ñaqam moo dàq lekk lu ñu misk aw ñaqam moo dàqoon lekk lu ñu misk Cheikh Ibra Fall booy dox ab tànkam doo ko dégg te du gestu du wiccax ay loxoom da koy bopp bi dox nee na Cheikh Ibra Fall jiitu mag ñi topp ci ba ñu dikk fekk sëñ Bamba toog maam Cerno toog maam Cheikh Anta sëñ Balla Coro ak mag ñëpp maam Cheikh Ibra Fall ëgsi wàcc ci ñetti walis nuyoo ba noppi daane doom ñaata lañ ma sas ñu ne ko Fall téeméeri dërëmi ngurdu lañ lay laaj mu ne mëtloo sottil ma saako bee nu sotti saako ba mu ne wàññi leen ko nu wàññi ko muy téeméeri dërëmi ngurdu maam Cheikh Ibra Fall ne maa ngi koy joxeel képp ku sukk jébbalu maa woote ba ngeen jébbalu maa na joxeel téeméeri dërëmi ngurdu yooyu daal di waxaan ne Njaay Roqaya sotti ma saako boobu maam Njaay Roqaya sotti saakoom mu ne wàññi leen ko nu wàññi ko muy téeméer maam Cheikh ne leen am na ñoo xam ne dama leen a yéene woon jébbalu te seeni xol bañ te man lañ wooteloo ñooñu lànk jébbaluwunu maa na joxe téeméer boobu daane Atumaan Jóob sottil sab saako maam Atumaan Jóob sottil saako mu ne wàññi leen ko nu wàññi ko muy téeméer maam Cheikh Ibra Fall ne leen am na mag ñoo xam ne juddoogunu wala boog murit yoo xam ne juddoogunu te bu nu juddi woon am ci yéene seenu ñàkk dem ci maa na joxe téeméer boobu mooy ñun ñii kon joxeel na ka sukk jébbalu joxeel na ñi nga xamante ne bi jébbaluwunu waaye tam Cheikh Ibra Fall joxeel na murit yi nga xamante ne bi juddoogunu woon mag ñi ne ko yow Fall ana saw sas Cheikh Ibra Fall jóg taxaw fudd loxo ya daane Atumaan Jóob mu ne Fall Njaay Roqaya mëtloo Mor Ndiim Ablaay Xaar Saliou Fall doom kaa na gunge ma ànd ak ñoom dem gébb def fa ñetti fan dem takk fanweeri giléem ak ñett génn giléem gu ne sëf junni Cheikh Ibra Fall jël maam Marema Sëy teg ci génn giléem gi jël sëñ Mor Talla Fall teg ci génn giléem gi ànd ak ñoom commune car bay daw naaj giléem yi dox Cheikh Ibra Fall dikk ak kaal ak Samba Sembe ga wàcc leer nañ ak leeru yàlla dikk dàq giléem yi jox ko sëñ Tuubaa addiya muy fanweeri junni ak ñett ak fanweeri giléem ak ñett ak maam Marema Sëy ak sëñ Mor Talla Fall borom Tuubaa jël maam Marema Sëy jox maam Cerno Mbàkke Ibra Faat ndaamal Daaru maam Cerno am ci Cheikh Ousmane Mbàkke maam Cheikh Modou Kara bàyyi Cheikh Modou Kara lii mooy yóbbu Baay Faal yi Daaru Muxti jël sëñ Mor Talla Fall yóbbu ko Xuru Mbàkke bàyyi ko fa xaalis boobu nag la état France déggoon ñëw ki sëñ Touba di ko leb borom Touba jël xaalis ba jox ko gouvernement France kenn jaar suqali ko ba nëgëni kon Cheikh Ibra moo defar adduna dafa àllaaxira génnu jëm defar Sénégal defar France te xam-xamam foo ko takkoon passé na ko ndax Cheikh Ibra Fall ci la yam déedéet dafa laaj yan birig ñooy liggéey jumaay Njaaréem ñu ne ko usine bi koy liggéey ma nga Tëngéej usine ba ñooy defar mool yi maam Cheikh dem jënd usine ba fay leen ne leen lu ngay liggéeyati na dem Njaaréem ñu ne ko amuñ fuñ ko teg mu liggéey saxaar gi ne lu ngeen liggéey tekki saxaar gi ñu wàcc ko te gaarum Njaaréem saa waa ko roñ ko yóbbu Sëñ Bàmba kon Cheikh Ibra Fall gis ngeen nii mu taxawee ci yoon wi kon ak liggéeyam daana waxin ne doom na ngeen fexe ba set ciw làmmiñ set ci col set fi ngeen di tëdd set ciw yaram set ci jëf ndax seen digg ak seen borom yàlla leer maam Cheikh daana wax ne bu leen dóor seenu yaram ndax yaram mooy texe kenn du ko dóor daana waxee ne doom leeru yàlla soo ko tuuree ëllëg nga jaaxle maam Cheikh Ibra Fall lam daan tux xobi lëng la junjeer ju wow ak xobi fuddan xobi lëng junjeer ju wow xobi fuddan la ko mag ñay dëbbal ba mokk suñu waajuru góor nun nee nanu daana dëbb ca
daana dëbbal Cheikh Ibra Fall loolee bi nga xamante ne kon maam Cheikh Ibra daa leen ko dëbbal loolu da koy sox ci gëndu xay bu ko soxee ci gëndu xay da koy taal ci jant bi bu ñoddee lexi fees dell ak meew maam Cheikh sotti ci suuf teg tànkam bu tegee mu sax gàncax mooy doom sar-sarale daal di ñoddiwaat lexi fees dell ak meew maam Cheikh sottiwaat ci suuf teg tànkam bu tegee mu sax gàncax mooy doom sar-sarale ñett yoon la koy def fëgg gën gi def ci poos bi kon noonu mu nekkoon nga xam ne su koy def day fekk mu yegg ci leer yàlla yi ba nu ngand ko maam Cheikh wàññi leer googu nag sotti ko ci suuf loolu ci sababu woon bi nga xam ne fii ci njaareem Serigne Touba woor na mag ñëpp ba nu ñëw borom Touba ne leen damaa bëggoon lu waay gën a bëgg na ma ko jox lu waay gën a bëgg tey rek na ma ko jox maam Cheikh Ibra Fall nekku fa mag ñi dem seen kër jël alal ja jël jur ga jël lépp andi ko jox Serigne Touba amu ci menn mag moo xam ne bàyyi nga dara sa kër lañ amoon lépp lañ jël jox Serigne Touba maam Cheikh Issa Diène toog ba yàgg am ci faree ku ne ko Cheikh Issa sa mag gi de Cheikh Ibra Fall ñëwagul waaye moom de gëwuma tey ne lii gaa yi joxe moom dana joxe lu ñu toll borom njenne ne ko moom de yàgg nañoo gàcceel nañ xaar ba mu ñëw rek ñu toog ba yàgg rek seen commune car bay ñëw maam Cheikh nag bu daa ñëw ñéppay jekkal seen toogaay nu jekkal toogaay yi commune car bi gaari Cheikh la wàcc naka la maam Cheikh Ibra Fall wàcc mu daal di niis mu ne cëpp dox wut si leen bi mu dëkkee ba ak si mbooloo mi ne doom mbaa jàmm ngeenam ñëpp ne ko jàmm rek faal mu ne mbaa jàmm ngeenam ñu ne jàmm rek faal mu ne mbaa jàmm ngeenam ñu ne jàmm rek faal mu ne doom lu fi xew ñu ne ko ah waaw faal yow kay yëgoo li xew sëñ Bamba ne lu waay gën a bëgg nag ko jox maam Cheikh ne yéen lu ngeen joxe ñu ne ko faal nun de sunuy jur sunu alal sunu dund lanu amoon lépp lañ jël indi Serigne Touba maam Cheikh siggi ne doom ngortu ngeen te nay ngeen doom ngortu ngeen te nay ngeen maa ngi ne ko faal jeexal nanu lanu amoon lépp lañ joxe mooy doom ngortu ngeen te nay ngeen daane Mbàkke Diouf am sata la ma jàpp bàyyi Mbàkke Diouf jox maam Cheikh Ibra Fall sata la maam Cheikh dox ba sori jàpp ba noppi lam poosam génn ak buum yeewu tànkam ba mu dëgër mu ne Cheikh ñang mu ne faal mu ne yeewal loxo yi mu yeew loxo yi mu ne Cheikh mu ne faal mu ne yeewal baat bi maam Cheikh ñang yeew ci baat bi mu ne Atumaan Diop mu ne faal mu ne Njaay Roqee mu ne faal mu ne Cheikh ñang mu ne faal mu ne doom mépp leen ma teg ma ci kanam sëñ Bamba mag ñam mépp maam Cheikh Ibra Fall teg kanam sëñ Touba maam Cheikh siggi ne ko Mbàkke Balla loo wax mag ñéppi seetaan mu ne ko Ibrahima dama ne lu waay gën a bëgg tey na ma ko jox mu ne Cheikh mu ne faal mu ne ko làmbal sans poche loo fekk jox ko sëñ Bamba maam Cheikh ñang làmb poche Cheikh Ibra Fall génne paakaab 108 jox ko Serigne Touba mu ne ko Mbàkke bëgguma doom bëgguma kër bëgguma jur bëgguma alal bëgguma dara roogi la bëgg dong laa bëgg balay sa buri te paaka bi ñëw na jël roogi man bëgguma dara yow képp laa bëgg Mbàkke yow képp laa bëgg Mbàkke te mënuma laa joxe kon jël sama roogi borom Touba jóg sànni paaka ba daan ne Ibra Fall dem na raw na leen dootu leen ko jot kon maam Cheikh Ibra Fall gis ngeen noonu mu jaayanteeg Serigne Touba waaye xam ngeen ne ndogu itam njaareem la ko dabee ndogu yi njaareem la ko Serigne Touba joxe ndigalul ndogu yi maam Cheikh Ibra Fall daan ak taalibe yi dem siyaare Serigne Touba bi mu siyaaree ba noppi borom Touba ne ko Ibra Fall mu ne bàllay sa mu ne ko damay amee gan suba te ba nga berndeel leen damay amee gan suba te ba nga berndeel leen nee na genn kàddu la ko Serigne Touba wax ñaareelu ko waaye maam Cheikh Ibra Fall tontu ko laaju ko ganelan la mu toog ba yàgg mu dégg Serigne Touba ay loxoom mu ñaanal ko mu raam ba sori ko daal di jóg taxaw ànd ak mag ñi dox wuti kër Cheikh bi mu doxee ba yooru xur wi maam Yaaram Mbay na ko faal xanaa déggoo sëñ Bamba li mu wax mu ne ko Yaaram Mbay doom waxe sëñ Bamba kenn ko wax koy dox ci mbedd Yaaram Mbay waxe sëñ Bamba kenn ko wax koy dox ci mbedd baal doom bañ yegg ca kër ga léegi maa romb sobe ak a bëgg sëñ Touba mu ñëw ci kër gi toog ci kaw njoowaan gi maam Atumaan jëm ne ko faal xanaa déggoo sëñ Bamba li mu wax mu ne ko Atumaan mu ne faal mu ne Atumaan doom waxi sëñ Bamba kenn ko wax ko toog ci kaw doom xaaral ma wàcc
daal di wàcc toog ci suuf sukk ba mel ni ku jàkkaaroo Sëñ Tuubaa. maam Atoumane Diop ñoom jege mu ne Atoumane mu ne Fall mu ne Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne sëñ Bamba doom suy waxate dee leen ma diglu lii wax doom sëñ Bamba suy waxatee ak man dee leen ma diglu li muy wax ndax sëñ Bamba suy wax lépp lu nekk fii ak juróom-ñaari asamaan ak lépp lu nekk fii ak juróom-ñaari bi suuf lépp a yëngu doom yëngu boobu nag moo tax waxi sëñ Bamba gi du ma ko dégg Atoumane sëñ Bamba lu mu wax moo ko nee na Fall day ami gan te ba nga berndeel leen mu ne Atoumane gan ñi gan lan la mu ne ko dama yaakaar ne chérif naar yi ñoo koy seet si maam Cheikh Fall ree daane Atoumane doom déggu leen kàll de doom weer wi teel ñaata fan ñu ne ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu ne sëñ Bamba doom weeru koor lay wax mooy ganam daane Atoumane sëñ Bamba ne ñuy xiifal ma indi ñuy lekk bët bu set danaa ko yet fukki ndab ak ñaar akub kël ba koor gi jeex daal di wàññi juróom-ñaari góor yàlla kenn ku ne maam Cheikh ne la bët bu set dee ma yët këllub cere maanaam boolub cere bu mag dee ko indi bët bu set ba koor gi jeex maam Ndiaye Roqaya maam Matloo maam Madou Gueye Maaro maam Cheikh Ñang maam Mor Ndiim maam Mor Ñang Tayba muy juróom-ñaari ndab ak maam Saliou Fall muy juróom-ñaari ndab yoo xam ne bët bu set ñu indi ko jox ko maam Cheikh Ibra Fall mu boole ci juróomi ndabam muy fukki ndab ak ñaar ak këll bi nga xam ne Baye Cheikh Tall Galo moo ko daa togg mag nga yenn ko dem jox ko Sëñ Tuuba maam Cheikh nee na man sama benn bool weeru koor sama benn ndab bopp weeru koor ñaar fukki weeru koor ak juróomi nangu lañ ma ciy fay maam Cheikh commencé ko di ko yóbbu di ko jébbali sëriñ bi maam Cheikh yi daana wax ne sama ndogu yii kwantoog njàpp bu ci yanu kwantoog njàpp bu ci yanu ku sol tuba yu góor bu ci yanu maanaam colug murit kon loolu mooy liggéey bi lépp la tegoon ci sell dara manqué wu ci woon bi nga xamee ne maam Cheikh Rafal nekk na fii ak sëñ Touba atum pest ba maam Cheikh dane du ma daaw dee rawatina ak deegoo xam ne daa jëm ci sëñ Bamba ak njabootam nga dëkk fi ci Medina Fall gii tey fa la ko pest ba fekk mag ñu bare bari ñu ngi ci diggante kër sa maam lay Fall Ndar googu yi kër sëñ Mortala googu jàpp marché kàdd gi ba ci kër sëñ Maajum waaj googu mag ñu bari ñu ngi foofu atum pest ba mu ànd ak ngëm yàllaam ak wóolu yàllaam ba mag ñi gis loolu xam ne metti na nu ñëw wax ko sëñ Touba keroog sëñ Touba nag jox ndigal ne ko wutal geneen kër maam Cheikh Ibra woo si Atoumane Diop boole ko maam Yaaram Mbay ne leen doom dem leen seeti kër maam Yaaram ànd ak maam Atoumane maam Atoumane Diop ànd ak maam Saliou Fall maam Saliou Fall fii ba juróom-ñaareel bi suuf dara réeru ko fi si Atoumane Diop day wax ak ngelaw lii ma tax nga dikk ba ci Màkka lay gii fekk barax ne fi akum ndox peeg mi di ëpp mag ñi xool ko xam ne dëkkuwaay la dem ci maam Serigne Fall ne ko gis nañ foo xamante ne bii de Fall ma nga féex ngelaw saa ngay looy yi mu ne doom kon nag nañ fay bor bi daane Makkatal Mukarrama ngi noonu ndeke Cheikh Ibra Fall da doon fay bor bu nekkoon nag di ko fay mooy tuxu gi nga xam ne ma ngi koy tuxa Madina di ko delluwaat Makkatal Mukarrama te xam ngeen ne yonent bi daa gàddaayoon Makka dem Madina te kenn déggaatu ko mu jóge Madina delluwaat Makka Cheikh Ibra Fall rek moo jóge Madina moom dikkaan Makka sancaat fi daal di fay borub démb ba bi mu dikkee sanc Makkatal Mukarrama it maam soxna Aysatu Fall dooy maam soxna Njaay Njare moo njëkk a gane àddina fii ci këru Makkatal Mukarrama gi maam soxna Njaay Njare nag maam Njaay Fatma ko jur maam Njaay Fatma ak maam Sidim Njaay bokk ndey ak baay kon doomu Njaay Cheikh Ibra Fall la amoon nay sëñ Mbàkke soxna Njaay Njare moo mujj a gane àdduna fii ci Makkatal Mukarrama ci doom ju góor maam Umu Kalsoom moo mujj a gane àdduna ci doom ju jigéen fii ci Makkatal Mukarrama
kon maam Cheikh Ibra Fall noonu nga xam ne moom la ñu jàngal waaye itam yéen ci àdduna waxit àdduna ba mu jeex maam Cheikh neewoon na ba ma sukkee jébbalu ci sëñ Bamba la ma yàlla xamal ku war a sukkaat jébbalu ba àddina tukki ba ma sukkee jébbalu ci sëñ Bamba ba ma sukkee jébbalu ci sëñ Bamba rek la ma yàlla xamal ku war a sukkaat jébbalu ba àddina tukki nee na kew laa xam seen ndey xam seen i baay daana yaaram mu ne Fall mu ne maag sëñ Bamba newuñ ci xel newuñ ci nopp newuñ ci bët daana yaaram mu ne Fall mu ne maag sëñ Bamba dañoo raw xel raw bët raw nopp daane aatumaan mu ne Fall mu ne aadama seen maam mage naa ko juróom-ñaar fukki junni at daane dégg naa jaajëf juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ne aadama taxawul daane seex mu ne Fall mu ne ba yàlla sàkki àdduna wàcc naa fi junni at ak ñaari téeméer aadama soog ko ñëw moo tax mu ne pàkk bii di màkk fii kaaba gi ne maag sëñ Bàmba nekkoon nañ fay liggéey yàlla ne suñ ñaq ba fa daa toog moo tax kaaba tey man faa ne daane seex mu ne Fall mooy doom diggante àdduna ak àllaaxira daa matul xelu ndaw ne doom daa gàtt asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jaa ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf